ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte. comme damay jaay jikkoy bande ak jikkoy gajangeer ma gën koo doon rëw téeméeri yoon ak juróom-ñaar Mouhamed parce que man fitu gaynde laa yor te man kenn du ma tënk man tënk yooyu muy def nii di tënk nit ñi man bokkuma ci ndax fulla laa ànd ak moom ak personnalité xamaluma dara lu ñàkk fayda te sekkuma ak moom dara lu ñàkk fayda te fu ma ko gis ci àdduna damay siggi léegi nag ma ne ko sa xaalis moom laa lay delloo mu ñëwaat jaayaat aadamoo kaa bi ñëwaat di ko yónneewaat ay affiche yu xaw ma vestar riyaaw ak xaw ma la nag toog ci live naan rox dama koo laaj tur mu di ma jox turu Karina xaw ma Mouhamed TikTok bi àndu cagaa fi ne scienceal kii tey su ma foto woon tey sama passeport jox ko scienceal kii tey bu yoroon tey samay ayib tey nii lay taxawaatee wanewaat preuve yi mu wane xaalis bi noonu lay wanewaatee samay document noonu lay wanewaatee samay leneen ak leneen man je suis très intelligente je ne suis pas bête maa décidé nag nen du ma ko jox mbasin yi 100 mètres mbasin yi mu ngi nii munoon naa ko jox mbasin yi wàccoog moom mais day yomb torop parce que man Fall laa sant man kenn du ma tënk léegi damaa préféré delloo ko xaalisam fi ma toog ni léegi paypal naa ko xaalis bi nga xamante ne moo nekkoon xaw ma ñaata 423 euros la xaw ma moom laa ko paypal nii léegi ak sama paypal léegi nee na wéev bi xaw ma 400 000 francs CFA suba bu ma xëyee incha allah dinaa woote dinañ ko wéeval foofu bi nga xamante ne Sénégal la ko soxla mu jot ko Sénégal nii la affaire bi demee Mouhamed. ok mais Rox gis nga dafa am lu am solo man comme li ma lay wax ak li may wax ñëpp jàmm moo ëpp lépp looy gis te Rox yow jàpp naa ne gis naa la en personne doo sigi xool nit Rox mi nga xam ne nii moom la ñuy xool ci live tey muy wax man sama digganteeg sama borom rek laay wax xàmmeewuma la bi ma la gisee en personne parce que nekkul même Rox boobu laay gis parce que bi ma la gisee en personne ma fekk doo sigi nit xool ko tey boo nekkee live da ngay wax dama yoon di kii du Rox mais Rox tey dafa am benn baat boo wax rek laa ci jàpp da nga ne Cheikh Ahmed Cissé sama nit la woon loolu doy na lépp lenn rek laa lay poser benn question si Rox tey yàlla très man may Ahmed Cissé ma def la li ma la def ma génn àddina bu waa lu baari da nga koy rëccu wallahi azim Rox léegi laa koy wax dafa am nit ku ma ameel xaalis Rox muy doon suma nit bu ma ànd ak moom ma dem ba ci biir fayetuma ma dem ba ci biir am koo xam ne nii dafa sequ nag man ak moom ñu ñett ñoo doon ànd kenn ki ñëw di ma seet si sama kër ma war a dem ci kër kooku parce que pour mu fay ma sama xaalis waa ji ñëw sama kër bi mu ñëwee ma ne ko barke alquran diw bu ma ko fekkee këram kasu laa ko yóbbu mu ne ma loolu moo tax ma ñëw fi ma ne ko lan la mu ne ma koo génn àdduna tey barke alquranul karim loolu moo tax bi ma ko waxee ba léegi damay rëccu lu bare léegi ana mu fay na ma fayu ma ana mu dem na rëccu laay def mooy rëccu ba may rëccu mooy wax ga ma ko wax te xaw ma woon li xew donc Rox Cheikh Ahmed Cissé ak lu mu manti mel ak lu mu manti wax ak loolee manti def yaakaar naa ne bu dee benn fan seq ngeen ko lu baax bu dee benn fan maa Ahmed xaw ma Ahmed Cissé musuma wax ak moom xaw ma si Ahmed Cissé musuma wax moom def naa benn yoon laa ko mas a wax woo ko envoyé ko benn audio ne ko dama ko bëgg invité ak yaakaar naa sax gisul audio bi jeex na lu waayu wax loolu du problème mais man li ma bëgg wax mooy yow ci sa wàllu bopp Rox ak lu mu manti demee li mu soxla xaalis la du problème non moom soxlawul xaalis xoolal Mouhamed moom ci coobareem moom mbasin yi moom la soxla mais xam nga lan moo ma metti moom su taaloon laayi fam wax ma li may wax si laayi fam du ma metti man tons bi nga xamante ne tey bu ma ko saagaa tons bi nga xam ne tey bu ma tafee di ma traité caga Allemagne
tons bi nga xam ne tey bu jëlee sama adresse jël ko taf ko te man ma nekk mère célibataire dëkk man rek ak samay doom Mouhamed est-ce que neex na tey ñu jël sa adresse taf ko nga dëkk yow kese nga am ñaari doom tey xamoo kan mooy ñëw sa kër xamoo kan moo la fay fekk xamoo say doom bu ñu génnee kan moo leen di yóbbu est-ce que yaa ngi dégg mu jël taf ko Cheikh Ahmed Cissé est-ce que moom tey war naa demaat toogaat ak kooku noonu naan man mu ngi may yàq naan man mu ngi may fenal Mouhamed déglu li ma lay wax bu baax xam nga man dama bëri problème ba maanaam ci nit ñi ba même su ma nekkee ci dëgg sax duma am dëgg si nit ñi parce que dañ naan Rox dafa bëri histoire dafa lii mais man est-ce que xam nga ne ku ma joteel yow yaa ma tooñ c'est que nag ni may fayoo mooy dem ba day ëpp ba même su ma amee dëgg sax kenn du ko gis parce que man dofuma damay kaf damay ree mais dofuma parce que man dama ànd ak moom sincérité moom xam na ko bu baax a baax a baax moom xamoon na ne naqaram moom mooy sama naqar moom xamoon na ne moom su kontaanu temps yiñ koy jàpp fii nii di ko laay fal ku taf jox sa moroom soko bi muy tafu waajuram bu góor jigéen man maa tax soko teppi photo bi parce que maa woo soko 4 heures du matin xaw ma 2 heures muy liggéeyi ma topp di wax ak soko plus de 1 heure de temps te man su may defal sama nit lu baax ci ginnaaw laa koy def te moom yëgu ko ma ne ko dimbali ma photo yaay Ahmed Cissé bu ko tafat dafa génn àdduna di ci wax ba soko bàyyi mais Ahmed Cissé tey waru woon a toog ci tons wala muy kompaloog tons di ko jox ay preuve parce que tons mu ngi toog naan ko jox nga ma vocal yi la Rox yónnee jox nga ma vocal yi la Rox yónnee waa léegi kon moom bu demee bay jël samay vocal yi nga xamante ne te vocal yi bu ko tons tegoon tamit réew mi duñ dégg jàmm parce que man damaa réew ba dof ay bal laa ko ci wax dagg samay saaga yu ñaaw parce que man su ma meree man dof laay doon mu jëlaat vocal yi yónnee ko tons moom preuve yi muy jël nii di yónnee moom ci suuf pour lan moom tey jii xamoon na fi may jaar parce que man yàpp ko sax peut-être moo tax mbasin yàgg parce que tey Mouhamed man su ma jàppee ne Mouhamed mii sama nit la dama naan man Mouhamed mii lépp lu ma ko def tam dara duma ci fekk pour man Ahmed Cissé mbasin yi bu amoon 100 ans sama kër amul problème parce que bu ma la waxee ni ñu maag moom ni ñu meloon ak li ñuy wax téléphone danga naan kii tey milliardam sax bu réeroon sama kër dara duma ci fekk mais man njakate man maa def erreur man peut-être ni ma ko téyee ni ma ko jàppee moom téyewuma woon noonu waa affaire bi ñi la demee maa mënoon a jël ay mbasin wam jox ko mais duma ko jox damay préférer delloo ko xaalisam jël mbasin yi su ma koy taal ko su ma koy maye ko may xamel sénégalais yi ne nag yorolu ma ko ñaar dërëm Mouhamed yorolu ma ko dara parce que dama dem xaalis waa leer na li ngay wax nii mais Rox nga wax ko nga ñàkk koo wax man daal sa jàmm mooy jàmm yi ñëpp liñ ci war a def man de yow wax nga li nga wax léegi nii waaye lañ ci war a def ñu def ko mu jeex tàkk kenn ku nekk ci jàmm benn bi bu dee xaalis la 400 000 yoo xam ne nii non man loolu attends parce que maa ngi gis ñi may envoyé ma benn ay ok 400 000 mii moo des am na ko ma envoyé ne maa ko paypal xoolal fi ma toog nii moom mooy ne ci suuf di yónnee fi ma toog nii paypal naa ko li nga xam ne dane Europe la ko soxla li nga xam ne dane Sénégal la ko soxla parce que léegi la may doog a yónnee numéro yi Mouhamed gis naa paypal baa ngi nii waaw gis naa te su bëggee sax li nekk Sénégal mën naa ko koo paypal de wala mu dugal ko ci kàttan non sax xoolal Mouhamed gis nga man ñàkkuma jom liggéeykat laa te ba may dem di ko jëndali mbasin wam xaaraleeg Mouhamed gis nga kii day bëgg a ñëw si nit ñi di la jéem a dénigré ay sagaru 400 gis nga man boroom jom laa keroog bi ma koy dem di ko jëndali mbasin wam xaalis ba mu yónnee sax laalum ko sama carte crédit laa fayee ay mbasin wam yaa ngi dégg fi ma toog nii paypalal naa ko li ma mbës li nga xamante ne moom moo ko dugaloon paypal naa ko fii léegi fii nii laa wax ma toog te lee moom mooy bañ bu fekkee da koo soxlawaat fii nii Europe mën naa ko defalal virement ci carte bancaire am su ko bëggee Sénégal suba ma woote Sénégal ñu daal di ko koy dugalal ci numéro Wave bi parce que man ñàkkuma jom te moom loolu du problème wuy ma bu fekkee ne am na koo xam ne nii xamoo ko Sénégal ak ku mu mënti doon léegi li ma lay wax sax naa la ko wax ci suuf mu jeex parce que bëgguma sax de xoolal xaalis yooyu yëpp du problème Rox yow chaque jour ma wax la ko amal jàmm nekkal ci jàmm te
problème bii li ma ci métti rek mooy woowoo ma benn yoon naan ma Mouhamed non. lii te loolu rek moo ma ci métti. non mais non su doog. amul problème nit ñaar boo leen di ànd non dafa naan lii day daa nekk problème dama ko bëgg a wan rek ne ko moom réewul dama ko mais bëgg a wan ne ko moom booy ànd ak réewul nit wuy ma booy ànd ak nit da ngay wax man sa nit laa. tey day ñaaw tey ma dégg ne diw mi ngi ci problème man may def sama live te man xaw ma lu xew donc day baax nga woo ma ne ma Mouhamed man de lii laa am ak lii ak lii man ma xam su ma la ci jox conseil ma jox la ci conseil ñoo ko empêché parce que lii sax bëgguma ko ñi ñuy dégg may wax non ma lii la ma ci war a def ma def ko ci mais bu ma gisee ne tey lii yow lii nii xolal yow lii nii non. yow soxlawut yow nga di ci def dara parce que man mën naa koo gérer xam nga moom dama ko doon bëgg a wan rek ne ko moom fi muy bëgg a dugg ak man du ma dugg ak moom foofu xam nga tey su ma neexoon mënoon naa koo jox mbasin yi ma wàccoog moom mais maa ne ko du ma la jox mbasin damay préféré delloo la sa xaalis mais yoralu ma ko parce que lam ma joxoon damaa paas dem ba fa ñuy jaayee mbasin ya jëndal ko mbasin teg ko sama kër mbasin yaa ngi nii su ma paree ma photo lépp ma yónnee la ko soo bëggee ma compter la mètre par mètre ba mat 100 mètres ma yónnee la ko mu wan la ne la ay mbasin wa ngi nii damaa xam ne bu ma ko joxee mbasin yi day neex ci xolam ba mu ëpp léegi nag comme geeru bandi la comme mag mu réew la dama koy wan ne ko réewoo mais lii barki Seydina Mouhamed man liggéeykat laa yàgg naa ci Europe bi te man nekkuma yàqkat kii bu ne woon dama koo fay man 3000 euros laa ko yor 4000 euros mën naa koo fay barki salaatul fatiha ak yàlla bu ma yeewu suba moo yow ay 400000 3 loolu noonu daa nekk weccet loolu weccet la yow Mouhamed loolu du dara yow lii sa yoon nekku ci génn ci rek c'est que Adamo dafa dugg may wax ak moom leeralul affaire bi ma dugg pour gën laa leeralal looloo tax may yéeg ci live bi mais fi ma toog nii rek li nga xamante ne da koo dugaloon Ria la xaw ma loolu libéré naa ko ak sama paypal nii léegi te moom lii sax dane bu fekkee dane Sénégal la ko soxla mais bu fekkoon da ko soxla virement fi ma toog nii barki Seydina Mouhamed ak yàlla bu ma yeewu suba ma defaral ko virement bancaire léegi nii moom mooy bañ su ma joxee carte bancaire nii bu ko soxlaa nag moom Sénégal bu subaa su ma yeewu ma lijjanti ko ak waa Sénégal. parce que non Sénégal bu fekkee ne même bu dee Sénégal même bu dee Sénégal. noonu rek la demee Mouhamed man maa ngi lay bàyyi maa ngi wàcc yow amal jàmm waaw merci waaw. en tout cas daal comme li may wax jàmm am lépp la ma bëggoon a wax sax amaana sax dinaa ko wax bu ma demee ci suuf dinaa ko woo après parce que man yëguma woon sax problème yi yëpp parce que man maa ngi ci woon leneen loo xam ne nii 55 dañ buñ ko fàtte numéro 55 buñ ko fàtte maa ngi woon ci leneen et dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii dafa nekk mooy ne lii du problème lii wallahi al azim du problème te yaakaar naa ne